soxna laccé mu né bëggon na nga wax xamal ko waru garub soxna ci biir sey waye baxo nañ lool di wax waru garub soxna ci biir sey waye niw na ñuy waxtane waru garub goor ñi sëriñ ci biir sey tak jaamu yalla kat ñaar duñ ko sax sexé du amé waru garub ku goor ñakut waru garub jigen ñu waxtan ci waru garub goor boy set né mo gëna metti waru garub jigen parce que jigen liñ ko sant gannaaw farata yi te moy julli juroom wéru koor asaka aj makka bu ko mané obéissance manam mu top ndigalal borom kërëm jeex na goor waxuma dund waxuma dëkkuwaay waxuma cangaay nga xam ne loolu lu ci manqué te nga mën ko bu la ko toppee bala ngay jéggi siraat danga ko fay te loolu dafa am momit ay charte ndax bu dee dëkkuwaay dañuy seet yow dañu seet moom ay nawleem ci dëkk boobu nañuy dëkkee ndax sa kàttan àgg na ca bu ca àggee war na la dund dañuy seet ay nawleem ci réew moomu li ñuy lekk ak nañuy lekkee bu ca sa kàttan àggee boo ko deful am nga lu ñu lay topp koddaayam noonu gannaaw bu yooyu wéyee protection maanaam nga aar ko kaaraange ji ci war nang ko jàngal itam bu fekkee ne xamul ay farataam ci l'islam war na la yow nga jàngal ko boo xamee ne jàngaloo ko wala yow sa bopp xamuloo ko waruloo koo tere mu jàngi ko ci koo xam ne ku ñu wóolu la ne leneen du ci am dégg nga bu loolu weesoo itam ni nga xamee ne ay wajuram maanaam teraanga yi nga xam ne yoon nangu na ko te mu warloo ko digganteem ak ñoom yaa ko ko war a warlul ñu dem ba jamono soppiku boo xam ne jigéen ñi dañuy liggéey ñu ne ñoo góor ñeeyam góor gi amul droit tere jigéen ji génn ndax day génn bu génnee war na génn bu ne ko lu tax nga génn bu ne ko lu tax nga génn nooyam booba bouleversement am na waaye ba tey l'islam moom mu ngi fi lam waxoon la wax lam bëggoon la bëgg lam bañoon la bañ ba léegi góor gi ci sharia bu saaga nday jigéen ji yoon tas na sëy bi kon honneur gi ma waxoon da nga ko war a teral boo ko saaga ci njëmbeer wala nga dóor ko dóor yu yoon santaaniwul wala yenn si ñàkki teggi ni yoon dana dal ci sa kaw yoon dana dal ci sa kaw ndax ñaawalu dund la war na ci bata itam ngërëm yërmande nga seet ne nit ki jóge na kër ndeyam ak kër baayam bàyyi leen te yow jóge woo fenn ngir moom te moom jóge na fee bàyyi ñam fa amoon dikk ngir yow kon te yow jóge woo fenn ngir moom ñëw fekk si ko nga bàyyi xel ci kon ne am na yu mu warloo yu mu aajowoo te yooyu yépp bu fekkente ne góor gi mi ngi koy sàmm ni muy protégé doom ji lay protégé soxna si ci alalam ci honneuram ci noflaayam maanaam la ko war bu mu ko teg loo xam ne yoon tegu ko waru ko ci coono wala ci di ko sant ci santaane yoo xam ne yoon tegu ko te day tiis ci moom.